coalition bu mën a am dara la de. tout bu mën a am la de. ok coalition Amadou Ba boobu noonu. si mun naa am dara bien sûr. xam nga lan moo tax. Amadou daa jëmbatoon te nit ñi bàyyiwuñu xel ci li mu jëmbatoon bi élection présidentielle yi jigesee. daf leen nemmeeku soppi seen statut adjoint au maire ba noppi wutal leen ay avantages am na sax ñu waxoon ni da leen a jox ay passeport diplomatique. booba Amadou Ba ban parrainage la jàlle woon ci élection présidentielle yi. collectivité yi. donc daf ko jëmbatoon. alors boo seetee kii jàmm ak njëriñ boobu di coalition boobu itam. daf ci dugal ay maire yu bëri te gis nga lii affaire bi mooy maire yi c'est vrai que ñu bëri ci ñoom weddi nañu leen. bariwuñu doole fu ñu dëkk mais maire boo ci gis donte woon bi mu gëjee jiite ak léegi mat na ñeent fukki at teewul am na base politique bi muy garder. parce que maire yi moo mel noonu. léegi base boobu muy am bu demee ci élection locale mun nañu ko gagner parce que dafay am ay coalition yu ubbeeku. dafa am ay ndaw yu yokkuwaat dafa am ñu joxantewaat loxo am ñu bàyyi seen candidature xam nga ni Thierno Diagne bu gañee Sindia. ci élection présidentielle yi élection locale yi ñu weesu bu gañee Sindia ak lan presque 35% wala 37%. xam nga kooku gañewul. mais la qu'est-ce qui s'est passé dafa bari woon ay candidats ba nga xam ni candidats yi dañu ñëw séddoo électorat ba fa nekkoon 73% yi. au lieu ñu jox ko kenn. fukki nit séddoo ko. kon kay ki nga xam ne dañ ko am ginnaaw amul majorité mais mooy gagné parce que moo am 30 et quelques %. loolu base la boo xam ni quel que soit du ko ñàkk même bu nekkatul maire du ko ñàkk même bu defatul politique du ko ñàkk parce que lu mu jëpp la ba noppi amoo ci pexe. Amadou Ba noonu la joué léegi nag comme du ay élections locales ay élections législatives la dafa laaj campagne bu intense bu saf sap. bu dafay yee population ba. pas wax leen ni bu leen fal député nangam wala bu leen fal Amadou Ba mais da ngeen di yee population ba ci conséquence ak njombe yi fa maire ya di def parce que cette fois-ci du nekk ay listes yu bëri yu jàkkaarloo benn maire boo xam da leen di gagné ci plus de 30% d'électorat mais day nekk ay quelques listes yoo xam ne ñoom ñooy egg ci dëkk ba ci wàllu campagne mais ñu jàkkaarloo ak kenn muy benn maire ba fa nekk. pour ñu bëgg a wàññi dooleem donc laaj na benn campagne laaj na benn message mais laaj na genn farlu goo xam ni moom la ñuy farlu de toute façon intelligence lay def Amadou Ba parce que lii ko permettre tey mu taxawal benn coalition du lu mu jëmbat tey bu yàgg la ko jëmbatoon. collectivité mi ak ñi nekk ci maire yi connexion bu yàgg la. waaw connexion de dimbalante la assistance. man maa fi nekk man nga xam man maay ween wi lay nàmpal moom la dunde ak collectivité territoriale yi. et système bi Amadou Ba di doxee pratiquement xeetu test la. ci élection locale yi nekk suñu kanam test la. parce que dafa am collectivité territoriale yu bëree bëri. et entre temps collectivité territoriale yi yu bëri yi nga xam ni waaye Yewwi Askan Wi dañu ko gañe woon. defuñu fa résultat parce que dañu ko gañe ba noppi daje ak nguur boole ko lépp lu mu leen mënoon a jox wala ñu gañe ko ba noppi boole wuñu ci am majorité ci conseil municipal yi. lu ñu proposé ñu bloqué ko donc defuñu résultat ay maires yu bëri yu jàlloon ci liste coalition Yewwi Askan Wi defuñu résultat bu ñu mën a campagne ci seeni ay maires yi. donc Amadou Ba bu fexee maîtriser maire yi gagné woon ci coalition Yewwi Askan Wi déjà am na benn base bu ko permettre mu testé wàlle élection yi nekk suñu kanam moo tax ma ni dafa laaj benn campagne bu intense. bu saf sap boo xam ni fokk ñu yee askan wi wax leen njombe yi fi maire yi di def benn mais wax leen njombe yi nguuru Macky Sall gi Amadou Ba jiite woon bi bloqué woon doxalinu collectivité territoriale bi. maire bii fi nekk. dafa gagné woon mairie bi parce que ci coalition yi Yewwi Askan Wi la bokkoon mais Macky Sall ak Amadou Ba ñoo ko bloqué woon ba mënut a def résultat kon bu leen falaat fal leen liste bii nga xam ni mooy tax ëllëg ñu mën a am maire bu fi nekk
buy doxal yu méngoog askan wi en même temps gouvernement bi di ko jàppale waale. dafa laaj une bonne communication léegi nag bu ñu waxee communication les gens pensent que communication bi ëpp doole mooy média. affaire bi dafa renversé wu de. affaire bi nekkatul média de. affaire bi làmmañ nopp la. affaire bi déy la parce que xam nga léegi média dafa yàqu. bu baax a baax dafa yàqu. ni mu yàqoo mooy du ñiy def analyse dañuy topp actualité ni mu leen neexee duñ ko topp ba mu mat benn. du ñu supposé wu comme ni mu jaadoo poser question te bañ a génn réalité xëy na duy déglu keneen kuy def analyse comme ñoom boole ci ñi ngay bàyyi wàlla xel da ngay mel ni ku féete fenn parce que émotion daf lay yóbbaale. en réalité dafa dem bu mujj néew doole parce que doo xam kii ak kan lan la war a def. ba tax na communication boobu doole ji mu amoon bu fekkoon te woon ni 95% la tey 45% moo ci des 50% de communication bi nga xam ne moom mooy toucher cible am nekkatul ci xutba bi Sénégal lu xaw a doy waar tuuti yu bëri yu ñu doon jaar pour def communication dañ ko banaliser léegi ba amatul impact. awatul ci xutba bi awatul ci conférence yi awatul ci gàmmu yi awatul ci tuur yi. awatul ci ndaje jigéen yi awatul ci rajo yi médias yi ci boppam en tant que de façon globale. léegi ban méthode moo am ay orateurs te gis nga Sénégal yi léegi dañu mën a capter message malgré communication bi jaxasoo na. ba xam ne sa cible yombatul mais teewul mun nañ détecter ci biir wax message bu ñu war a topp ak bu ñu waratu topp. ci biir nag système bi ñuy defee léegi communication pour mën a convaincre électeur bi ci boppam dafa am lu mu laaj ci wàllu waxin kan mooy taxaw ci seen kanam wax ak ñoom. loolu la Sénégal manqué xam naa ni moom jamono ji grand Cheikh Diallo war naa ubbiwaat école am pour politiciens yu bëri dem jàngiwaat. nañuy defee prise de parole ci kanamu public. très important politiciens yu bëri mënuñu ko. politiciens yi léegi. waaw ñu bëri mënuñu ko méthode bi ñu koy defee caduc na. façon bi ñuy jaar archaïque na boole ci du ñu toucher seen cible xam nga booy dagaan aw askan seen ay kàddu te ñimewoo dem ci ñoom da nga leen di romb mu koy ñu koy wax caravane. xam nga caravane méthode campagne la mais moo fi nekkoon l'an 2000 ba léegi marche bu lu Abdoulaye Wade ba. l'an 2000 ba léegi ça fait 24 ans au moins war na soppeeku ñu indi beneen méthode ci wàllu campagne.